arbitre bi soufflé na diggante Vieux Dacia ak Youssou Ndour bu Lebu gi ngay leewtoo Youssou Ndour ak Vieux Dacia nga teente ngay xeex ca kaw Vieux Dacia moo ñu wan ginnaaw Youssou Ndour moo ñu wan kanam daw nañ jàppante ñoom ñaar Vieux Dacia yi Youssou Ndour Vieux Dacia yi Youssou Ndour daw nañ jàppante ñu nga teente teena ñaari peegi ngemb ya bu ngay daw plaqué ay xale bi dafa diis Youssou Ndour da ko doon plaqué mais xale bi daa diis Vieux Dacia ko bañ Youssou Ndour fekk ca ngemb la téye la jàppante ñoom ñaar la jàppante ñoom ñaar mooy xëy na kaw baatu ñu doon daanu yow Youssou Ndour yaa taw génn rek Vieux Dacia risque Vieux Dacia daa tongali jàppale da koo tongali daa tongali lii mooy tongali ngay takk ngemb dugal gàllaaj ci biir takkaat ngemb dugalaat gàllaaj door a takkaat troisième ngemb Youssou Ndour yóbbu na dóor ngay leewtoo bala ngaa yebal ci góor mat danga koy ñam du ngay xeex dana ko taxawal Vieux Dacia nag daa gën a luude Dacia Youssou Ndour rak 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 bu ngay rak bu ngay dóor Vieux Dacia koy dóor Youssou Ndour attention ay xale yi lee boobu million nag mënut a yomb Vieux Dacia Youssou Ndour ñu nga teente da koo tongali jàpp ngemb boo takkee duubul ngemb doo neex a jàpp walaay ndeysaan te Senghor yi pour ko taxul bu baax bu mu jàpp day rëcc Youssou Ndour Vieux Dacia waaye Youssou Ndour mi moom ban Youssou Ndour la jëlee boppam bu Super Étoile kooku tamlan sa béy la bàyyi Birane Ndour ñoo ñoo ma dëkk Poufouth ñoo ñoo ma dëkk Poufouth xanaa dégg nga naan Siré de Thiès ma dégg nga Anen maa dem ba Thiès maa dem ba Anen ci Pamelu Siré ci Pamelu Mati Vieux Dacia mu ngi noonu moo Youssou Ndour ñoom ñaar mu ngi noonu Youssou Ndour ñoom la dëkk Ndour waari Mbergane wallaay ndeysaan waaye Youssou Ndour mi nag dëkk ba mu jógee mbër yàgg na fa xanaa loo gàtt gàtt bu dégg war ngaa dégg Modou Diakhaté xanaa loo gàtt gàtt bu dégg war ngaa dégg Camara Assane Ndiaye même kooku tamlan sa béy la Bawol production ñëppay jóg Assane promoteur bu yaru ta baax la bu wootee ñëppay wuy ji reporter amateur ñëpp la ñëw supporter Assane Ndiaye dafa baax waaye Vieux Dacia Youssou Ndour ñu ngi noonu leen Assane sunu waay la Assane sunu waay kenn jayu ko dafa baax Assane kenn jayu ko sama waay la arbitre bi soufflé waat na ñu nga teente ñu nga mel ni ñuy baal ñoom ñaar Vieux Dacia Youssou Ndour
Vieux Dacia Youssou Ndour nga jàppante nga jàppante ñoom ñaar diggante Vieux Dacia Youssou Ndour ñu nga jàppante Vieux Dacia Jaxaay la dëkk Jaxaay nag xam nga day fii moo xam ne nii kaw rek lay tag moo tax bi Abdoulaye Wade créé dëkk boobu leen Jaxaay loolu mooy nee leen nangu rek lépp leen mos a wàcc Vieux Dacia ak Youssou Ndour waaw Jaxaay day fii moo xam ne ca kaw rek lay tag maa la wax lii damaa yàgg ci njaw moo tax may njaw nga teente déet mënta yomb ñaari espoir lañu mënta yomb ñaari espoir lañu Vieux Dacia ak Youssou Ndour nga teente ah sedd bi la mat bu ñuy reporté bu seddee baat yi day lox wallaay ndeysaan reporter yaa ngi mel ni ñu naan glace kenn waxatul waaye wax leen nag wax leen fi indi wax leen indi ci stade bi wax leen mbër yi fi bëree ni ñu ngi bëree wallaay ndeysaan BM a ngi soowet BMW waaw boo ko déggee nag mooy Baye Mor Wade borom Diaspora TV borom gëstu xam-xamu lamb la nga jigéenam matu ñu noonu la ndeysaan wallaay ñu nga téente da nga baax te yaru arbitre mu ngi naan bëre leen wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan ngay xeex Vieux Dacia ngay dóor ah sax ci dënnu ngemb la ci Senghor la sax ko tongali lu mooy tongali xam na ngemb daa bari façon moo tax bu lamb ji passé daa la wax ngemb ñaata façon la am na juróom-ñaari façon yi ngemb yii soose yee ko moom yii lébu yee ko moom yii séeréer yee ko moom yii joola yee ko moom yii Pire yee ko moom maa la wax lii bi nekk denc mag ñu ngi noonu jàppante Youssou Ndour moo ñu wan ginnaaw Vieux Dacia Youssou Ndour ñu nga teente arbitre bi àtte na lu xew lii temps la wala da leen indi ci digg bi ah arbitre bi avertir na ñaari mbër yëpp arbitre bi soufflé waat na arbitre bi soufflé waat na diggante Vieux Dacia ak Youssou Ndour waaw entraînement mooy dëgg dégg naa ci Pape Diop Boston daanaan boobu nga xam ne champion du monde la nee na mbër entraînement la sant te wax na dëgg mbër bu dul entraîné lu ko def moo tooñ boppam waaye xale yaa ngay raak ñu ngay raak yaay ndeysaan li buur géwél naan ñu ngay raak ñoo nga ca ñu nga téente ca kaw saa yu jàppee bu ñu bàyyante dañuy xeex daw génn Youssou Ndour Vieux Dacia waaye Iba Mar Diop Ndiaye Tine moo fa daan Ndiaye Tine di rakk ci Tapha Tine waaye mu ñoon junior ñu koy encouragé aha waaw mën naa nekk de grand contre petit la mën naa nekk du lay rak du lay rak xale yaa ngay rak waay waay
yi ñoo ñëwee njar ne xale yi ñoo ñëwee raak ngay Leewtoo ñamante moo tax ma ñu xaxaat nan Vieta Sa daa mel dafa jël coup daa mel daa sumeeku ngay xeex suñu gët na ko daw na sal ko mu koy fàq moom Youssou Ndour daw na ko plaqué daan na ko laa ilaha illallah Youssou Ndour daan na ko da koo plaqué Vieta Sa xam naa dafa dem ba riir ci béréb bi laa ilaha illallah Youssou Ndour daan na ko jël bu rëy xale bi moo doon Modou Diakhaté xale bi moo doon Thiaw Mbao xale bi moo doon Thiaw Ndir xale bi moo doon Modou Boussa bi nekkoon ci jal bi daan dajeek Abdourahmane Ndiaye Fall ak 1944 Youssou Ndour ngi noonu moo tudde boppam Youssou Ndour mi nekk Poufoune di sëpp Siré ak ma jeey kooku mooy Youssou Ndour daan na jël bu rëy laa ilaha illallah jël bu rëy la ko daan